loolu yow bu fekkente ni bii ne da nga koo bëgg a xamal bëgg a indi nag benn rigueur bi boo sàgganu sax na la dëkkale yow foo dëkkut plus particulièrement fi jamono toll nga xamante ni bii ne islam radical yi nga xam ne ñoom ñooy jóg yàq nañu àdduna maanaam yàq deru musulman ba nga xam ne argentin yi sax yow mii di wax booy wax ak ñoom ñu ne la ban religion nga bokk nga ne leen musulman rek dañuy daal di tiit ñoom ndax dañuy yaakaar ne musulman ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy takk bomb yi di ko exploser ka defee affaire rek rey nit foofa lañ ñu dëkkale nga xam ne maanaam yooyu yu mat di moytu la yoo xam ne li ci gën ci ñoom mooy fexe ba nga xamante ni bii ne maanaam boo leen koy wax kenn ku ci nekk kuy ñëw mu woyof waaw xam nga fii mu ne mbir moom dina dem ba yegg foo xamante ni bii ne bu woyofee rek kenn ku ci nekk daf koy mën a jëfandikoo waaw kon ñi nga xam ne daal li ci am gën a am solo mooy ñi leen di indi ñoom ndax benn tubaab bu riir yi ñëw amut moom wala buy riire ñëw góor lay doon mooy góor ñi di taxawaale ci mbedd mi ñooñu moom maanaam fi mu ne fu ñu lekkee la ñuy wër mais bu dee jigéen moom ala kulli bu fa ñëwee rek sëñ laay Bamba ko invité wala sëñ Gambien ko invité wala keneen a ko invité léegi nag yow ma koy invité yaa war a jël matuwaay boobu naka nga koy jële mooy wax ko ne ko booy dem de li gën a kooku mooy solal pantalon bu gudd ndax bul sol ndax bu dee jamonoy tàngoor xam nga tubaab moom léppam ci biti lay ne mais boo ko ne solal pantalon bu gudd wala solal yére boo xamante ni bii ne au moins dina yegg si ba fii dinañ la comprendre dinañ mën a def lool parce que loolu lañ am amuñu leneen mais imaginez tey ji yow ab tubaab ñëw nga préparé benn mbub boo xam ne ñun fi mu ne yére yi ñuy sol ñoom pyjama lañ ko tuddee xamuñu ko sax nag far ndax bu dee Europe la wala Amérique loolu yàgg na faa dem nit ñi xam nañ leen mais fii réew mu bees la réew mu bees nag xamaguñu dara ci nun ñoom ñun nag noo leen koy xamal ni nga xamante ni bi ne noonu leen koy xamal nag mooy ndànk-ndànk di leen xamal ndànk parce que ki ñëw tey ñëw suba soxnaas Bamba Jonn si tey jii di muuru ak ñeneen ñi nga xam ne ñëpp yor nañ fii soxna ay sénégalais yu fi yor yi soxna ñuy muuru ñoo mu jafe-jafe boobu parce que éduqué nañ leen ci xam nañu ko ñeneen ñi nga xam ne ñooy dugg ci l'islam yi xam nañu ko waaye imaginer tey jii bàyyi laat ma nga xam ne tey jii province ba mu nekk mu jëlee fa benn soxna ne moo xam vesinoom la muy liggéey mu ne ko sunu bis bi wala mu gis sama stade mbaa mu gis ma leen mu ne yéen événement bi ngeen ne ko tas invitado mu ñëw bu ñëwee xamagul dara moom kon boo ko bëggee tegal yenn sart yu diisi rek day daal di bëgg a miti kon dañuy dolli rek ca la nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam mooy moom la waxan rek xoolu lahum bil xawli layyin nga xamante ni bii ne faaw rek ñuy wax ak ñoom ci kàddu gooyo te du tee information bi mën a jàll loolu moom am na solo moom Cheikh Laat loolu moom wax dëgg yàlla li nga wax moom dara du ko dënne moom masala gi moom am na solo waaye xam nga diine nag tamit diine moom diine la loolu mat naa bàyyi xel tey xëy na ni nga ko waxee mbir soo ko jafelee sax day dem ba sax da lay far gedd exactement da lay far gedd ndax dana ko jar nag dëgg la waaw ndax dana ko jar kon masala bi ak modernité bi ndànk te yaakaar naa ne ki ñëw ren ñu xamal ko loolu bu déwénee du ko wax ndànk yaakaar naa mën na ko ñëw sax bu déwénee du ko loolu moom day daal di yaakaar naa dafa am solo li nga moom li nga ma la ciy dollil mooy waaw maanaam nun nu yëg ko wala nu ñàkk ko yëg yàlla minutim xam na ne noo ngi liggéeyal l'islam ci dëkk bi loo xam ne loolu kay wérandisu ko loolu kay defaguñ ci attention du ñu ndaw sax léegi nag li ko waral lépp moom mooy sukkandiku ci maanaam njàngaleem Serigne Touba ak doxinu Serigne Touba parce que fi mu ne murit ni ma koy faral di waxee ñaari rek bu tëddee di nelaw sax boo ko tiimee di nga xam ne kii murit la góor waay wallaay wal xuraan parce que murit du tooñ murit du déranger kenn murit lépp loo xamante ni bii ne gën nga koo bëgg da la koy bàyyeek moom murit day nungoo liggéey murit day rafet ak xol murit day fab ñëpp def leen ni boppam nga xam ne jikko boobu maanaam makaarimal axlaax boobu boo ko xasee yor fa nga nekk dañuy dem ba ñoom du ñu xool ne yow murit nga am te parce que xamuñu loolu mais jëmmi sénégalais bi nga xam ne moom nga doon porte drapeau bi nga doon dong day doon mbir bu xaw a doy waar man loolu damay wax en connaissance de cause parce que fa ma nekk kës néew am na fa dal na ma léeg-léeg yàlla minutim xam na ne ma jëflanteek ak tubaab loo xam ne day mujj wëlbatiku naamaa yéen maanaam ndax seen culture nii la parce que yéen lan yaakaar ne ndax noon ngeen melu leen ne yéen wallahi wér na du ma ko mën a expliquer naa ko Sëñ Tuubaa la ni roy ndax moo nu waxan lii mais damay xam ne dama ko naan maanaam nun sunu doxin mooy yëf lii wax jëf la waaw te la Sëñ Tuubaa waxan rek wallahi walay sa yujibu sawaadul jismi safaatul fatawa suwal faam Sëñ Tuubaa wax maanaam der bu ñuul warut a tikki ci nun ak maanaam deltu ginnaaw ñàkk xam-xam wala gàtt xelaat déedéet tey yëf yi du ay wax jëf la saa boo jëfee comme ni ma ko waxee léegi rek boo tëddee nelaw sax bu la xool dafa war a xam ne murit la saa boo jëfee it ku la gis dafa war a xam ne murit la ndax tey jii man jàpp naa ne murit dëgg
bu tëddan ci lalam ñaari nit ne lal di yaatoo muy nelaw dong war na moom digganteem ak yàlla sunu borom bàyyi xel ci ne sax xañ na nit dina ñëw bëgg a war a mën a tëdd mu bàyyi wet gi mu tëdd gi waaye fenn fu ne nga bëgg faa sànni tànk bëgg a moom lépp Sëñ Tuubaa dugalu ko kenn ànd naa ak nasaraan bii wallaahi 7 ans 7 mois 7 jours ci àll bii te kenn mësta gis ci àdduna fu mu nasaraan ne dérangé na amul kon nun murit waru nuy déranger war na nuy jëf loo xamante ni bii ni ku toog naa fa gëb dën naa murit laa du yëf yi da ngay jëf ba ku la gis naw mouridisme léegi nag loolu moom message la boo xam ne ñun ñëpp danoo war ku ca ne yaa ngi ci njàng leen Serigne Touba ku ca nekkut nag moom dangaa nekk ca la ne waaye Serigne bi dugal la ko déedéet wallaahi war na waaw góor waay waaw góor